mag ñi ñoom dañoo xëwoon ci yonent bi ak bëgg koo xamante ni dañ koo xeebaloon benn bis moo tax boo demee tey jii Njaasaan ña ngay ngénte soo demee Medina Baye ña ngay gàmmuwaat Sëñ Tuubaa diiru li mu fi ne moom weer wi yépp la daan gàmm ndax ma waxal boppam ni daani ila ihyaai zi shahri kawnuhu li xayril wara darfan xawa kulla suudadi loolu nag li ko waral mooy ñoom dañoo xawoon a mus wala dañoo musoon ci dimension yi nga xam ni moom la yàlla ràngal yonent bi martaba ak daraja yooyu nga xamante ni moom la yonent bi am daa am luñ ca xam ba boo gàttee xel sax wala sa xam-xam bariwul booy liir seeni mbind da ngay defee ni léeg-léeg dañuy ëppal fekk ni yow yaa amul xam-xam mooy tax ngay fekk Sëñ Tuubaa muy wax naan nubuwatuhu xablal baraaya qadim jalat lu saqu xiina jadd fi tiini yoxdanu naan yonent bi biñ ko yàlla di décréteel ak nubuwam ak yonentam boobu maam Aadama ban la boo xamante ni bu amul ruu la ban la boo xam ni buy keseng-keseng la rek am na feneen fu mu wax itam ni sabata kawnuhu nabiyan wasanat wa jadduhu aadama tiinun wa jasat muy bayit bu am solo ndax tiinun wa jasat la wax ni boobu yàlla esquissé na bi yàlla di décrété yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak nubuwam nee na boobu suñ borom esquissé na sax génne na ébauche bi ba génne miim aaram del miim del ndax tiinun ban la waaye wa jasat boo xamante ne am na forme jëmm boobu nag am na solo lool waaye duma ko mën a détaillé aarif yi ñoo koy gën a mën a dégg ndax yàlla dafa bëggoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekk la synthèse de la création loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax fële ca jës bu wax ni wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan dëhëra wal mislu xattu lam yura walam yura fi chiyami xalxan d'abord ndax yonante bi moo gën a rafet ci li yàlla bind waaye yonante bi dafa am zahir bi am baatin bi ni zahir bi dàqee li yàlla bind yëpp noonu la baatin bi it dàqee li yàlla bind yëpp baatin bi sax mooy la synthèse de toute la création boo ñëwee ci baatin bi di nga fa fekk lépp li yàlla bind waaye foofu duma ko mën a détaillé duma ko mën a développé xëy na aarif bi moom dina ko àggaleeg xelam loolu it Sëñ Tuubaa wéetu ca ndax maam Alaaji Maalik loolu la wax ca mimiyam ba dafa wax ni wa'lama llaahu haadina nubuwwatahu wa kaana aadamu bayna an-nafsi wan nasami li ko Sëñ Tuubaa waxee noonu la ko maam Alaaji Maalik waxee maam Alaaji Maalik sax gën naa yaatal wax ni yonant bi moo tax yàlla bind yàlla li yàlla bind yëpp yonant bi tax mu bind ko wax ni wa innahu is arada llaahu nashatana abana min nuurihi nuuri nabiyil alami moo tax Sëñ Tuubaa feelu ko wax ni ku nekk yonant wala nga nekk wàllu sax yaa ngi ko nekk ci daraja yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni faaza jamii al mursalin al asfiya bi jaayihi wal anbiya wal awliya sëñ bi sax dem na ba wax ni képp ko xeet yi parce que yàlla bi mu bindee xeet yi daf leen a gën a lante wax ni xeetu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeet yi waaw ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi waaye lam ko layale mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billahi lay boobu mooy ni génn naa xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci xeet yëpp mu gën ci mu mel ni kuy justifier li mu def wax ni li ko waral mooy dañuy digle ak mbaax di tere ak mbon tey gëm yàlla Sëñ Tuubaa wax ni ak mbaax daa ko digle ak daa tere itam lu bon ak gëm yàlla loolu moo jiitu xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam waaw kon dëgg li tax xeetu yonante bi gën yeneen xeet yi mooy yonante bi li mu feeñ ci ñoom moo tax Sëñ Tuubaa wax ni fukk naa bi fawqil Mustafa al mukarram al mursalina man madaw min umam waxat feneen ni fuz naa bi an nakuna xayra ummatin bihi li annahu rasulu rahma kon ku mel noonu nag boo ko amee jamono toll foo xamante ni ñu ngi koy ñaawal di ko xas yow jullit bi war ngaa xam li nga am war ngaa fexe ba foo nekk ñu xam ni yow mii kat yonante bi sallallahu alayhi wasallam nga fa nekkal rawatina ci weeram wi nga xamante ni weer wu tedd la kon nag ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax bëggoon nañ ko gën a détaillé waaye comme ni ma ko waxee ay séquence lañ koy def rek tey ji dañ doon laal tuuti ci la dimension mystique du prophète wasalaamu aleykum wa rahmatullah